yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñeent ku mu nekk ci yow naafeq baax mooy koo xam ne day feeñal lu néewul ci moom koo xam ne ngëm gi daf koy wane ci kaw te ngëm gi dëggul ci xolam dëgg ba mu war a dëgg koo xam ne zahiram wuute nag baatinam moo gën zahiram li nit ñi xam ci moom ak li ñuy gis la ca biir a ko yees kooku mooy naafeq mun nag ñeent ñi ku mu nekk ci yow rek naafeq nga ku ci am benn nit am nga ci nifaaq lu toll noonu nee na loo julli loo woor loo wax ne jullit ngay naafeq nga rek nga ne ko ñett ñeent ñooñu ñan la mu ne alaamatul munaafiqi salaasun ñii ne arbaun ida xaddasa kadaba bu waxtaanee rek fen bu waxtaanee mu neex fokk mu wax lu dul dëgg ndax yàlla teewul ci xolam du yëg yàlla yëg ko nga xam ne mooy yëg teew di mu teew ci xolam ba ragal ko du maa ngi itam ba yëg wax lu amul ni bakkaaram mel ak mbugalam la mu def loolu la ñu mën a dafee tuuti takkusaan sax léegi nee na naa fekk de waxtu waxtaanee fen bu la doyalee dara it juróom la def naa def nangam du ko def boo ko wóoree ci seet dara itam mu war la ca ñett ñàngoom ñeent ñi waxtu wu xuloo wax caay-caay bu xuloo rek dana wax caay-caay mooy ki nga xam ne amul ragal yàlla koo xam ne moo ko laxaab ba di ko yemale fa mu war a yem kon moom dafa yàqalu boppam rek lu ko neex def lu ko neex wax bu xolam tàngee lu ko neex mu wax bu xolam seddee lu ko neex wax du seet dëgg du seet ëllëg du seet la see mujj nifaaq nag boo réyee ba rëy fokkee ne borom déglu gannaaw jéemu koo xeex jéemu koo wàññi jéemu ci dara lu dul wéy ci rek day daal di indi mujj gu ñaaw li ñu doon waxtaane sànq mujj gu ñaaw mooy lan ñaar ci koy waral ñaare ci ëpp doole benn bu njëkk bi lu foor a foor lu rëy la lu reglu lu doy waar lu jar di xalaat foo toll la loolu mooy lan nit ci bu tolloo ci sukuraat sopp na adduna sopp boo xam ne sopp gi rek kay ceew benn ci bànneex adduna yi wala ci mbiri adduna yi loo xam ne rek jël na xolam bépp ba nga xam ne fu mu toll di ko xalaat